xidmatul karim. non màggalu ren gi moom. maa lay yóbbu incha allah. bëgg naa ko daal bëgg naa ko trop parce que dafa am lu tax tamit mu bëgg fa dem. lan la. waaw li tax ma bëgg fa dem lenn la dama mës a tëdd di nelaw ma gént benn paa sax laa mën a wax parce que su ma waxee su ma ñëwee rek jaar si digg bi. non non day garaaw du grave dama naan benn paa parce que bi ma koy gént. kan la ci bi ma koy gént maa ngi ñëw kan la ci paa non maa ngi ñëw bi ma koy gént boobu xamuma ko yàlla rek a tax may wax xamuma ko dama tëdd gént ko mu toog nii ci benn pliant bu blanc am karaw bu weex nii bu dem nii ci ginnaaw bu gàtt sol yére yu gudd nii léegi nag man ma ñëw ñi fa nekk ñëpp dañu sol lu jot nag nekk nii ci wetam man ma ñëw ba dama gàtt ma nekk di def di kii mu ne ma naa yegg si exil pusil ma ñëw ma sukk jooy mu ne ma noppil gis naa lépp waaye demal dina baax daal di may jox benn butéel boo xamante ne nii daf ci ñaan jox ma ko ba léegi xaw ma lan la de ma yeew ma ne wax man ki ma gént kan la paa bi ma gént nii kii xaw ma ko de noonu ma jig saa gis sama benn xarit def ko statut ma ne waa ma envoyé ko message ne ko waaye booy kii nii kan la paa bi kan la mu reetaan ne ma paa yow kii di sëñ Abdou Karim ma ne ko kii laa gént ma ne ko kii laa gént xamuma ko de sama soppe bi billaahi mu ne moom laa gént ma ne ko moom laa gént mu ne ma looy wax nii ma ne ko waaw mu ne ma demal Touba am nga fa ñaan sa ñaan mu ngi fa daal di la xaar dem fa ma ne ko waa dinaa dem mu ne ma j'espère que amoo problème yooyu ma ne ko yow mosoo ma xamee problème yooyu noonu su ma mënee dem rek incha allah dinaa dem xaw ma nag nan laay jaar ak nan laay def pour dem fa mais su ma amee koo xamante ni mën na ma yombalal ma dem fa ba gisanteeg moom su ma demee dina xam carrément ne lii moo ko fi indi voilà mu ne ma waa d'accord amul problème léegi dinañ jéem a gérer loolu mais à chaque fois bu ñu programmé day am loo xamante ne nii moom moo koy gàllankoor ñeen dañuy xaar mais nag yàlla baax na xëy na jot yomb. waaw xam naa dafa mel ni nag at bi lay yomb. incha allah noonu la demee nag yàlla xëy peut-être fii la ko doon xaaree benn vidéo bu ndaw boo xamante ne ay seconde rek la def. ci loolu laa bëgg ñu waxtaanee gis nañ la nga tëdd di jàng ay xasida catholique. expliquer ñu loolu exactement. waaw dafa yàgg nekk sama cofeel rek comme ni ma ko waxee woon ni may dégloo ay louange ay adoration noonu laay dégloo Sindidi nekk na loo xamante ne daal genre dama ko sentir man sama biir xol du ma def loo xamante ne nii sentiruma ko man je suis comme ça lépp lu ma def rek dama ko sentir bi ma toogee noonu dama ko daan toog di ko wéyantoo noonu ma jég saay toog sama gaale benn copine ma tëdd noonu ci kaw lal bi ñuy waxtaan noonu ma jég saay di miime yàlla Mustafa mu ne ma waa Thérèse yow lay def nii ma ne ko xasida laay woy di de mu ne ma nii la mooy loolu yow foo xamee lii ma ne ko mais attends dama koy dégg nii rek par hasard après ci laa xaw a dañ kumpa tuuti dem dugg ci YouTube bi ma xool def ay recherche gis que ne Sindidi la tudd et que xasida sëñ Touba la moom moo ko bindoon mu ne ma waxal ma commencé yàlla Mustafa Sindidi yàllahu wa bi khalilika Ibrahima yàllahu bil Mustafa Sindidi yàllahu wa bi khalilika Ibrahima yàllahu mu ne ma waaw defaat ko est-ce que doo ko defaat tamit wala bu mu mënee beneen tamit defaat waaw léegi mu bés mu ngi filmer pour man nag da koy filmer pour garder ko ma commencé waat yàllahu bil Mustafa Sindidi yàllahu wa bi khalilika Ibrahima yàllahu bil Mustafa Sindidi yàllahu wa bi khalilika Ibrahima yàllahu
yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika ibrahima yallahu wa bi kalimika musa salihin khadirin wa bi suwani bin wa ismail yallahu wa bi sulaymana nuhin yunus al yasahi wa zahriya yahyahu yallahu haruna yusuf ilyasin wa adama da huda wa zil kifli isalu yallahu. Modou joxal ma ko junni ci li nga ma amee loon sama fukki junni yi nga ma amee joxal ma ko dinaa wax aussi tamit kenn koo xam ne dafa sopp Sëñ Abdou Karim mu di kilifa kër gi nga joxal ma ko dara ci addiya bi ma war a joxal ma ko ak képp koo xam ne sopp nga Sëñ Abdou Karim borom ma karimal axlaa lii man maa la ko ñaan nga joxal ma ko addiya laajul nag man maa ko laajal te man baara laa tudd su ma laajee ndigal la te ndigal jëfe lii dafa di loo xam ne dafay rafetal Sénégal ni dafa ni dafay wane yoon bi nga xam ne ci lañ war a mën a jaar maanaam pour doxal li nga xam ne moo di dialogue islamo-chrétien bi nga xam ne tout le temps dañ koy wax mais lu ñuy jëfe la parole yi nii dem nga ba ci biir xam nga li muy signifié yu ci bare ba am na loo ci jàpp. waaw xaw naa jàpp tuuti parce que sëñ Touba ay xasidaam man si nit bi ma xaw a xool tuuti rek parce que nit tamit da ngay wax loo xamante ne nii moom nga xam. bi ma liiree gis naa que ni lépp ci yàlla la ko doon wax ci yàlla la doon ñaan yow yàlla maa ngi lay ñaan ci darajay kañu sàkk ka njiitu yonent ya ak ci darajay sa xarit ba Ibrahima yow borom nguur gu kawe gi day wax ay wax yoo xamante ne nii yow boo liiree ci biir da nga naan vraiment sëñ Touba daal macha allah il écrit bien en plus aussi jàngal nañ ma nee nañ ma que ne danaan bind na ay tonu xasaayit ay tonnes vraiment 7 tonnes 500 oui noonu la demee loolu lañ ma wax 7 tonnes 500 et c'est important vraiment macha allah daal macha allah vraiment. leneen lay ibbi après. yow xam naa keneen xam naa aussi le fait que nga nekk ci xasida yi di ci gëstu ta famille ñëpp ay catholique lañ. oui waaw ay chrétien lañ. oui ay chrétien lañ donc yow loolu noonu mosula indi la yenn problème wala tamit lan la ñuy wax sa diggante mbir mi nga xam ne ci nga nekk. ok loolu nag sunu waa kër moom yàgg nañ ko xam si man. yàgg nañ xam ne man dama sopp yàgg nañ xam ne damay gëstu. yàgg nañ xam ne yoonu murit gi neex na ma trop. donte yeneen yi aussi neex na ma. Tijaan Laayeen Xaadir Ñaseen ñëpp macha allah ñëpp laay xool lépp li ñuy def maa ngi koy xool di ko suivre mais murit bi ci laa njëkk a commencé ne xaaral ma xool ñoom nag yàgg nañ gis que ne intéressé wu naa ci mais nag sama yaay moom macha allah alhamdulilah moom amul problème yooyu sama papa aussi même chose. waaw sama papa aussi même chose yombala nañ ma ko bu baax a baax bañ gisee vidéo bi ma def ko ñu ne ma yàlla baax na vu que da nga ko doon def te utoo si woon dara yàlla def na mu tàkk ñëpp jot si yàlla na la yàlla defal jàmm te boo demee ci émission bi nga xamante ne moom lañ la woo bu fa wax dara loo xamante ne dañ la fay xeebee wala nga wax fa dara loo xamante ne ni dafay nekk après loo xam ne dañ koy polémiquer man leen waaw incha allah ñoom laa tàggu ñu bàyyi ma ñëw. mais tu veux réellement voir Sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq bu baax moom rek laa bëgg a gis bëgg naa ko gis parce que gént naa ko. bëgg naa rêve boobu réalisé wu xaw ma nag fan laay jaar ak nan laay def ba yegg ci moom mais bëgg naa képp ka nga xamante ne nii jege na ko wala mu jege ku ko jege mu jàpp ci loolu noonu même bu nekkul ci màggal bi bu mu nee nekk avant wala mu nekk ci màggal bi yàlla baax na mën na nekk wala après daal yàlla baax na incha allah yow yaa may woon yoon bi sëñ Baara yow tamit xam ngeen saa nit wan la yoon fekk mu la yóbbu boo ma ne yoonu Daara Jolof nan la ma ne nii la li mooy yoonu Daara Jolof te mu la yóbbu Daara Jolof mais yow tamit sooy dem ci yoon bi